un procès depuis ce matin. Un procès depuis ce matin. On n'a toujours pas eu de verdict. Avant tout, ce que je vais déplorer, c'est l'état de la salle d'audience. Est-ce que gars yi gis ngeen salle bi ñuy àttewee déjà une salle boo xam ne mënul accueillir plus de 30 personnes sur un dossier comme ça loolu moo njëkk a nekk li nga xam ne si moo nekkul yoon. Deuxièmement, l'état de la salle. Les ventilos, la rouille partout, salle bu dégradée, sama douche bi sax bu gën a set. Pendant ce temps, il y a des personnes yoo xam ne ils jariñ rien à ce pays. ñu ngi ci ay clim yu nooy defuñu dara tegle seen tànk ñuy fayeeku chaque weer. ñi nga xam ne suñu maison de justice yi ñu bàyyi leen ñu mel nii. C'est une honte pour ce pays. Deuxième chose, depuis ce matin, un procès boo xam ne si c'est censé déterminer si une personne doit être réinscrite sur les listes électorales. ñuy nekk di wër-wërloog ñun naan ñu ma jàmbal fii tweet fait lien de parenté fii. On ne parle même plus du procès. On parle de la pression qu'on met xam nga ci kaw juge bi en fait. C'est quoi cette blague en fait? Ce pays vraiment c'est devenu quelque chose boo xam ne c'est inexplicable. Kenn mënatul expliquer li xew ci réew mi. Mais ñun nag on comprend ce qui se passe. Vous savez que mënul leen am beneen juste bi ngeen mën di indi ci àdduna bi bu doxalee yoon mooy que ne li ngeen nit ki da ngeen koy delloowaat ay àqam ak yelleefam ndax deful dara tooñul kenn deful kenn lenn li benn crime la def ci àdduna mooy bëgg réewam bëgg changer réew mi loolu kese la def. Ce que vous êtes en train de faire nag pour ci juge bi ci kaw juge bi nii nekku leen lu def di gagner temps pour mën a fexe noonu dugalee de def ay tentatives de corruption xam nga ji ma joxe ay pots de vin xam naa tout leer na ma mooy téléphone juge bi mi ngi sonné de seconde par seconde ku ne di woote nangam ak nangam parce que vous avez peur. yi leer na mën a ñu ngi koy essayer di menace intimidation xam nga tout ça ñu ngi koy ji ma def tout ça là ñun comprendre nan dañuy on comprend le milieu le système on le comprend. C'est tout ce que vous avez à faire tout le temps. Il y a la pression médiatique de l'autre côté, au public. Journalistes commencent à bind fii nangam nii commencé à diaboliser même le juge qui nga xam ne si dafa taxaw waat yéen ngeen jàngal ko ba mu jàng taxaw waat loo ba mu waat am xam-xam bi am xam yépp instant ñi nga commencé à diaboliser partout. Commencé def ay yenn affaires yoo xam ne si je suis sûr qu'on est en train de lui mettre une pression vraiment incroyable. Et chantage, manipulation d'informations personnelles de la personne. Franchement, ce qui se passe dans ce pays, c'est vraiment une honte. On ne reconnaît plus le Sénégal. Même affaire, en fait, le facteur humain dans tout ça là. Mais vraiment, il y a des politiciens. Il y a des képp koo xam ne si nii rek nitu administration la. Sénégal yàq na deru képp koo xam ne yaa ngi woote démocratie ci àdduna bi ndax ñun on vaut plus rien du tout dans ce pays-là ne vaut plus rien du tout rien. C'est vraiment une déception d'être un Sénégalais maintenant.